waaw kay sëñ Mamour bu mel ne ñu ngi fii ci Baxiya liggéey bi nga xamante ne sëñ Amdi Fall Modou Mbenda da koo woote ngir ñu war fee yeesal barab yi nga xamante ne ndox mi da koo laal ñu doon sàkku ay kàddu yoo ci sànni. jërëjëf sëñ Modou Guissé ñu ngi fii ci Baxiya ci barab yi nga xamante ne bii xam ngeen ne bi mu tawee ndox mi dafay dugg bi mu fi duggee nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yërmandeem ju kawe ji waxoon na nag buñ balee ba ci bés yu mujj yi nañ woote ngir ñëw fii Baxiya keroog bi nga xam ne nag ñi ngi yeewi mbooloo mi ca Mbàkke ñu waxoon ne bu àjjuma dañ fi xëy si bi ñu ñëw nag fekk nañ barab yi ci bëree bëri ndox yi da koo maasee ba pare mu bëri am ñax lool waaye nag Baye Fall yi ca fajar lañ xëy si woon ñu fexe ba setal ñax mi ndax am na ci barab yoo xam ne pour nga mën ko sëkk faaw nga dindi ñax mi ci kaw bi nga xamante ne bii setal nañ ñax mi ba sëkk ndox mi benn bu ci nekk ñu defaraat ko ba nga xamante ne bii noonu la war a mel waaye mën a yokkiwaat itam tableau yi ngir tur yi nga xam ne ci la ñuy mën a xàmmee ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di gis seen i famille wala seen i njaboot ñi nga xam ne ñoom daal ñoo jiitu si képp ku fi sa mbokk ñëw rek mën a xam ne fii lañ ko denc loolu moo sabab bu ñu egsee ñu yeesal ko ba pare nag yokkiwaat ba nga xam ne tur yi day feeñ numéro yi yëpp feeñ ku ñëw mën a xàmmee fi nga xamante ne bi fi ngay seet waaye nag liggéey bi des na lu bari sëñ Modou Guissé ndax fi ne nii boo ñëwee da nga gis ne waar yi bu max nañ ko ba mu sës mu ngi sës ci miir bi waaye dañ koy bu maxaat jëmaat ci sow bi lu jëm ci nag fële nga xamante ne bi maanaam barab yi nga xamante ne bi itam kilifa yi ñoo fa tëdd ñoo itam ñu ci bëree bëri mbooloo maa ngi fi di ko defar fii ñu taxaw nag mooy Ayca Murid mooy fi ñuy wooye Ayca Murid gi nag moom boo ñëwee di nga gis ne mbooloo mi ñu ngi bu max waar yi waaye nag mel na ni dañ koy settantal ba mu set du loo xam ne rek da ngay romb rek jàll waaw da nga ciy jël sa temps boo xoolee ni mu mel sax xam ne buñ ne lee am ñaxa fi nekkoon da nga xam ne kon yeesal nañ ko loolu la sëriñ bi waxoon tey ci àjjuma ji ñu ñëwoon fii ci Baxiya ngir rek mën a yeesal barab yi njaboot gépp a ngi fi njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp ak taalibe yi ak mboolem soppe yi fu ne nit bàyyikoo na fa ngir ñëw ngir ànd ci liggéey bi di ñaan yàlla rek ñu fi tëdd sans borom dooli seen i ngërëm maanaam dooli leen a yërëm te itam taas ñu ci seen i barke waaye tamit xaaral leen ci àjjana yi gën a kawe ñun ñi fi des itam di leen defaral waajal di leen yeesalal suñu borom bàyyi nu fi itam ñu yàgg fi lool yàgg di leen ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi